C'est bon, gars? Alors, nous sommes avec la grande dame Betty Lokhondiaye. Ngoni sa jor ma code ontandam. Ken dootu ko présenté mu nekk ca Walfadjri nekk itam ca Solution TV ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ko ñu lay seetaan. maa ngi leen di fay am contentement bu mag fekk leen fii ci kër Padros ci mariage Padros am na waa sans limite ak ñi mu àndal ñëpp maa ngi leen di ziar ak waa Sénégal set ak sama gars yi taxaw fii yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. D'accord alors bëggoon nañoo xam tuuti ban relation nga am ak DJ Padros. Padros suma doom la. waaw Padros boo koy dégg i rajo muy animé sax da ngay dégg danaan Betty Mboup suma yaay Padros dañoo nekk Walfadjri mu fekk ma fa mu nekk nit koo xamante ni nit ku am respect man loo ma mën a jaay lu dul respect ak yëg nit rek man alal ak yooyu safuma mais Padros ñëw nekk nit bu nite xam nga ni jot amul heure bii ñu toog di ko xaar xam nga ni jot amul donc moom moo ko jar moom moo ko liggéey Walfadjri bi mu nekkee Walfadjri ñu dem ba à un moment donné seen émission arrêté ma woo ko man ak moom ñuy duyoo mais Padros nekk nit ku nangu ku ma nangul bokk nit ku ma nangul nit ku ma respecté lu ma wax la wax lu ma waxul waxu ko ñu doon nag animé sàpp dëgg saay mu def fa liggéey bu mucc ayib man su ma ko yóbbu woon 10 Padros ba mu ñëwee dem na ba 20 wala 30 xam nga nit da nga koy nangul te nee naa la ku ci nekk ci ñun ñii ku ci nekk am na lu yàlla def ci yow mais Padros dafa boole loolu ak respect ay ñooñam waaw respecté na ñi mu nekkal lool sax. lan moo la gën a neex ci Padros. waaw kaf bi ree bi je me rappelle bu daan animé ba ci yàgg day jékki-jékki rek ni ma Adja xaaral ma xëcc chaise yéeg ci chaise bi di lëmbal ak yeneen yoo xamante ni c'est des gestes humains man amul du ay leneen mais humain nit gis nga boo amee humanisme rek dafa baax te Padros loolu mi ngi ci moom en tout cas man maa ngi koy ñaanal bu mu changé yaa nag yokk jikkoom bu gën a rafet jikkoom ni mu rafetee na ci sax parce que man dama ko naw man damay toog nekk sama oto dégg ko woo ko wala ma toog nekk ci télé bi gis ko woo ko gëmuma ay kii fii la nekk man gëwuma loolu du moment que ni jaar na ci man nekkoon nañu nekk bu rafet foo nekk bu ma la bëggee woo dama lay woo Padros nag bokk na ci ñi nga xamante ne respecté naa leen dans le milieu waaw. mais c'est très rare nga gis par exemple benn animateur jógee ci benn télé wala rajo après relation bi intacte maanaam ni ñu doon déggante ba léegi la ñuy déggante. kon yaa tu me rejoins là parce que dama ni ci moom la parce que bu fekkoon dafa jógee su ma jàppee seen télé gis ko mu ñuy xas su ma déggee seen rajo dégg ko mu ñuy xas wala muy wax naka su dul noonu xam nga nit mën nga jaay ku nekk affaire ba mu des ki la dalal ci métier baax mënoo ko jaay lu ko saf donc bu yàlla nag def na Padros dafa nite gis nga nit yomb na mais nite surtout suñu milieu bi dafa difficile dafa jafe kon man mënuma lu dul ñaanal ko yàlla defal ko jàmm yàlla sàmm ko aar ko moom ak soxnaam yàlla defal leen jàmm bu baax a baax may leen njaboot gu barke Padros ku ma naw la maa ngi leen koy wax fii tey Padros ku ma naw la dama ko naw ci milieu bi naw ko ci jikko nit ak moom man ak moom ci diggante nit ak nit dama ko naw waaw dama ko naw naa ko lool nag waaw. au-delà témoignage yi nga xam ne def nga ko ñëpp xam ne métier animatrice nekk nga ci koo xam ni ñu ngi lay ràññee ñu ngi lay bàyyi xel li ci jot a xew ci wàllu showbiz ni nga ko gisee ci diggante Wally Ballago Seck ci diggante Sidi Diop coow li xaw na may sa baay du ma sa baay bu ko nekk jóg di ci wax vous en tant que royukaay lan nga ci mën a wax wala itam lan nga ci mën a dox loo xam ni jàmm dina mën a amaat ci seen diggante. waaw man je crois que ni musique sénégalaise yàgg na baaxoo parce que boo xoolee problème yi du artistes yi directement soit entourage la wala staff la wala problème mu label la concurrence bi foofu lay nekk mais en général en tout cas même bu amee seen diggante ñoom dañ koy masquer léegi nag ñoom ñaar ñoo war a intelligent parce que ku ci nekk kenn mënul xañ sa morom wërsëgam yaa ngi wax maay sa baay du ma sa baay tu veux parler de Wally Seck et de Sidi Diop Sidi mënul fexe ba Wally du ko jiitu ci showbiz bi Sidi aussi mi ngi bay waaram xam nga lan la ñu war a bàyyi ku ci nekk da nga war a doxal sa yoon ku
ku ci nekk am li ngay am man loolu laa gëm parce que style yi way yi bokkul style façon de faire yi bokkul dara bokkul kon man pour man xëy na garab ci kaw lay fekkante mais nañ ko fekkante ci qualité nañ ko fekkante ci texte yu riche nañ ko fekkante ci way yoo xamante ni ak mélodie yoo xamante ni dina mën a jëriñ nit ñi man je crois que bu ma ci toogaloon tey loolu laa lay wax leneen li ci des amul solo léegi nag ku ci nekk boo liggéeyee sénégalais yi ñooy jugé sénégalais yi ñooy jugé ñooy wax ni kii liggéey na ba egsi fii wala kii liggéeyul donc man je crois que polémique bii ñu ci yëkkati yëpp jaru ko quoi et puis man maay sa baay duma sa baay ku nekk xam na ni Wally jurul Sidi Diop Omar Diop mooy papaam mais bon xëy na connaissant Wally te ñun nag yàlla def na bi muy débuté Walfadjri joué na ci rôle bu am solo ñun xam nañ ni nit ku taquin la dafa mën a tooñ dafa mën a mbalak mais bon man daal pour man liñ ciy waxante publiquement nañ ko jël ak philosophie mu bañ a ñaaw daal waaw mais quand tu me parles de clash man clash c'est plutôt hip hop muy ngaak ñoom Akhlou Brick affaire yooyu waa ci mbalax bi da ngay way gaaruwaale am na ci jamono ji passé rek ñaar ñu doon defante mais man je crois que tant que dépassé wuñu tant que waxuñu wax ju ñaaw man pour man loolu dafay indi xorom ci biir musique bi mais kanta bu ñu jàllee nag ba ay saaga di ci am rappeurs yi xamee nañ leen yenn yi mais mbalax mel ni xameewul leen loolu ngaaka ak Akhlou Brick am na yeneen ay rappeurs yu ko fi daan def clash ci rap lañ ko xam mais bu nee ba ci mbalax may ni nag mbalax may ni dañ koy gaaruwaale lañ koy tuddee nga way olofal dugal sa morom wala yooyu mën na ñàkk li may wax ne na ku nekk liggéey pour nga avancer sa musique nga jéem xool nooy exporter sa musique nga jéem xool nan ngay parfaire sa musique li ngay def parce que nit ku nekk li ngay liggéey chaque jour boo xëyee war nga xool lu ko parfaire man boobu philosophie laa am ci mbir mi. tooñ Pape Diouf laal Youssou Ndour ba yegg au sommet ñëpp xalaat ne exactement Sidi Diop yoon boobu noonu Wally jaar moom yoon boobu la nga jaar aussi. des fois phénomène langaamu laa koy tuddee parce que da ngay fekk ki nga xamante ni moo la jiitu ci milieu nga jéem koo cokkaas ñu wax ci yow wax ci moom alors dès lors tooñ nga ko rek dañ lay commencer bàyyi xel dès lors tooñ nga ko buzz bi commencé ñëw parce que forcément jamono ji fu mu tuddee Wally dinañ tudd Sidi Diop loolu kenn mënu ko bañ donc muy loo xamante ni daloon na coon Youssou Ndour keneen ak keneen muy loo xamante ni dañ ko fi mës a fekk mais li may wax na rafet bu mu salte parce que lii yëpp après ça va rester derrière nous donc na rafet. waaw ci diggante kon Mbathio Ndiaye ak Bizzo gisoo ni kenn dafa war a rafet balaa la ngeen di ci am. waaw na rafet waaw na rafet. ko gisee na rafet. noo gisee maanaam ñu soog liggéey ba plainte nar cee am. waaw man de xam nga nag man boo xool sobuma man booy xool maa ngi la koy wax sànq doo ma di gis sax ci ay interview parce que damay bañ a wax accident parce que c'est vrai que ni wax mooy suñu liggéey mais damay bañ a wax ba wax loo xamante ni ëllëg dafay def ay victime mais na rafet ñun ñi bokk milieu bi na rafet bu fekkee mënuñu bàyyante nañ ko rafetal man loolu mooy sama wax. di indi ay thèmes yu pertinentes yoo xam ne da ngeen koy développé doo leen am benn sujet tabou nag lépp lu ñëw da ngeen koy wasaare développé joxe seen idée aussi tamit coowu Viviane Titi ndax loolu yaakaar nga ne dina mus a jeex fii nii. waaw mais bu fekkee ni ñoom ñaar ku ci nekk boo ko laajee tey jii boo demoon tendre tijji sa micro danaan la aw ma problème ak Viviane nga dem tendre Viviane sa micro mun la aw ma problème ak Titi man je crois que man nit dama lay jël au mot nee nañu problème amul nañ bàyyi ni problème amul jusqu'à preuve du contraire bu ñu gisee leneen nag ñu doog a wax ni problème am na mais les deux artistes nee nañu y a pas de problème ñun nañ jàpp ni y a pas de problème. waaw mais clash bi boo gisee aussi même bu Viviane waaye maa la xaw ma lan sa première cassette ak yooyu kii ni may daaneel xale yi waaye la tontonte la c'est toujours civilisé du moment que ni amul lu ñaaw.
waaw mais ku nekk bu la neexee def sa wut sa référence moo xam sénégalaise la wala du sénégalaise ku nekk yaay jël ki la saf nga def ko référence bu jeex ah yéen a ngi may sonal ba leen ma.